تفضل مرة سلام. السلام عليكم يا بوك تربي بوك جلدي يا انا تي نسام بوك داري ما بوك دار مداري سني سي هابل من ما مشارن باك ما نجي سيدي وحيين تي دم اللي ما دار وحيين رك انا مودي بكون فاد لك سن تربي اكسن جلد اكسن تدار سن بيار دار سن تاكن يينغ يينغ يي ام تي ريو ني ньо خامن سن وار نيكو سن يار نيكو تدولو نوار yum yum am fi tuwa ba tax sax mun taxa di genn ci guddigi di dem ci jimaaje wax lu dis ci ñu ko wër la dis na ci ñu di jëwër ñam lool ta met na lool non ko tuub ni di tuubaalu talibe yépp di tuubaalu mag ni tuubaalu gone tuubaalu jigen ni te ñepp gor gor ba mu bañati am wax loolu suñu yoon topandoo ko bokkal foo jëm andandoo ko bokkal foo jëm ko bokkal aw yoon bokkul leen dëkk bu ngeen jëm doo ko topandoo dara war loolu sëñ tuba loolu sëñ mën taxa waxal doon julli àqan doon mur saay sax yi dégg ndigal di ko jëfe kon nag yéen waa kër Cheikhaoba la maa ngi leen dénk képp koo xam ne kii Cheikhaoba la nga yaakaar si naga la ak noo ci ajo ci moom maa ngi leen jox ndigal si lu yàgg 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 yëngu yëngu yi ak yoon demee boo leen ci dégg ci dara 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 lu tuutut ku aj ci kër Cheikhaoba la laa wax bëriwuma kenn bu muy wax bu muy jëf fuñ koy defee bu leen fa teew bu ci seen njaboot bokk itam na ngeen doon ay taalibe tey wee ci ndigal te xam ne waxoon naa leen daaw ne suñ kilifa gi ñaar tan monsieur Ahmad Mamadou Moutakha kilifa gu ma tootu ndax kilifa gu lewet day jariñ waaye day gaañ te la lay gaañ ci moom du jóge ci moom kon nag na ngeen ko wattu bu baax te teg ko def ko suñ tuwa ni ñu ko yàlla tànnale muy suñu suñ tuwa ñu def ko ci biir def ko ci biir te mu dëgg ci ñun tey déglu ndigalam te di ko jëfe tey wattu ay taalim te du ndigal lu ñu yàlla diggal ñun tey lu ñu yàlla tere kon nag ñëpp tënku ci loolu yéen waa Touba nag gërëm naa ndax mboolem maa ngi déglu dégguma kenn ku bokk Cheikhaoba la ku ci bokk waaye loolu laa bëgguma jëm kanam yàgg naa duñ ko wax nekk Touba te nekkoo ci ndigal amul benn njariñ te bañ fa nekk gën ndax boo fa nekkul te nekkoo ci ndigal loolu dal kenn ci Touba waaye nekk Touba di tuddoo suñ Touba te nekkoo ci leen di digal bàyyi woo leen day tere amul benn njariñ kon nag yéen ñëpp na ngeen tënku ci ndigal te xam ne ci suñu yoon ñëw ci yii xew ci jamono ji bokkutu fii suñ Touba or moom ori moom jii ko yàlla dal bàyyi ko moom moom la ko saay ci batin mu ñaq ko sonne ko ba yàlla sedde ko ku ci bëgg a sutul te dugg ci biir orom jooji danga orbaat suñ Touba ci wax ak ci jëf waaye du dëkk lu la neex wax du dëkk lu la neex def te nii ma ko wax ci yéen taalibe yi aju ko Cheikhaoba te nekk ci biir Touba yi foofu waaye mën a nekk muy daaru mos muy daaru maam muy Sénégal muy bitim réew te aju si kër Cheikhaoba lii laa jox ndigal na ngeen sax si jaamu yàlla suñu borom kam seen kattan di sax si ndigal yàlla suñu borom di daw teere mi na ngeen sax si ndéglu ndigal suñ Touba te di ko jëfi ci wéet ak wéetulu te lu dul loolu bu leen ci dugg ci seen yoon ne wax dëgg laa di ndigal muy góor muy jigéen man kat fa ma nekkoon fer ndaw la naa leen kilifa faa wu damay am kilifa nangu naa ko waaye fañ ma yar yilifa képp lañ ma yilifa wax naa leen ko ay yoon yoon ngeen di ko dégg ba tey nag foofee falaa ne tudduma fa jóg mukk insa allah sa mu taxa mii nag nañ ko wattu te déglu la Cheikh Moussa ko waxoon ci woyam ba ci mbirum sëñ bi lu mat jàpp la te waxi mag ñi des koy jëriñoo non waxoon na ci waaye na man làkk naa liñ léebu naan waaye naa wolof ba kàlli leen waaye naa arab ngir ba ngeen xam ba ma yéen waa xarun bi dal na wax nu mbirum sëñ Touba sëñ Touba du maanaam ndax ku dem di ku sóobu ne mes bu génnee xam borom ku sóobu dox na wattub ndox dox bi yeewul leewat na ci ko tiwax na ci biir borom ku sàggan sànk faw te loolab te doo duy doo setal doo xam borom wax na dara jël ko dëkki Touba rek doyul de jiwe ci ndigal rek ak ma ndigal sëñ Touba muy taxal jariñ sëñ Touba te lu fa jëm ci yàq ci sa bopp rek lay dësi kenn mënu fa yàq dara war na ngeen ko xam lu saayir lu bëtin kon nag yéen ñi ma sañee waxal doon naa leen ndigal képp ku bokk Cheikhaoba la dal te yaakaar ko te aji moom ak yaag sa njaboot bu ma leen dégg ci lenn lu jaamee ak wee ci ndigal sëriñ bi bu ma leen ci seen bu ma leen ci gis bu ci sama kenn laal loolu nag yéen ma ko Touba ak Sénégal gépp ak bitim réew fu waay ma nekk taaj ci kër gi loolu laa leen digal bëgg naa ne ñëpp fonk ko nii ma leen ko wax te jëfee ko nii da ci des nag
nu ba nu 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 kiru ci yalla nan ko señ bi digale ta bayiko sun bop ta yaakar señ bi ta ngoy ci mom lool rek la len digal kon nak lool moy digal limu bëggone joxawat ba ko yeesalat ta bëgg ñepp sax ci da jess ñepp nañ dem ci tool yi te liggey ko xamne ki ko xamne ki farogo ta ta jini seenu rafet na ci tambal ni ñepp faru mu fekk lu yaru tawlu lendam te dugub sepp gerte bu lo lu way man bay nako ñay bay ceeb lu way man nak te ngeen dem ci toli su fonko tam ci jom te fa def yaakar ci yalla te wakil ci señ bi gana bu nokul ci yalla mu yaakar barke señ bi ta xamna kep ko aju ci mom te deggal do rus do rus ci ri koy nan do nay talbe rek ala wena ta kilifa gu la des ko non nak yalla don ci net ndax sax mun ta ami la wata bu ko ci sa du bax ci wu rawena ci non ma da non mu dalu do ci seigne abbas mu gëna lewat ñep gëna tay ñep ci sun kilifa do ni mat wut man nak ma dalu ci raw sama kilifa bop ci seigne mustafa ab seigne xam mo jitu ko sonna wal nga jitu ko seigne wala seigne cheikh abbal gëna lewat ñep te gëna bax ñep kon nak kilifa yu melni do ko yalla tané da nga yaru ta am teggin te top ci ñom te di len deglu te tey tey baxna yar baxna lol ndax deug na cheikh abdou sama seigne bi tet bu waxna seigne touba waxna ko ci lam ñom nako cheikh na ngeen gor gorlu ci yar te nang ko len yar tey bu ngeen amul won ngeen yar la ndax yar kat santana bi yalla la te meunta ñak ndax yalla lu mu sant bo ko def mu defal ko ndax bo yorul sa dom wala ko wara yar na bu magge fa wu adun yar lako fi sakana wala bamel yar lako te ñoo ñu yar yar sa yar bop ko gën ya rab adun se kanam ci sang jabo sab yaru gun ya rab amel sab yaru gun way ñu yar mën ta ñak ndax santana yalla kon ngeen dool ko yar ak teggin non lay fasiyene nek man ci la li nek lo ku ci nek ci la nek ci nekul nekul ku ci nekul jitu nak yow dal bo tuddé sahaba lu jitu la mum dal lor rek la bëggu na jotalat ñepp dekk te fas ku yene jëf ngeen yalla te dem ci all bi liggey ñi ne ci bitim rew di liggey yalla yalla haar te sam leen te dool seen karang dool seen susul bañ mi ñibisi ñi di kon tay delu yalla ni yalla yobu ci jamm dañ fekk fa jamm yalla mi mom fep fu fay nak yalla fa yalla yaatal mom xal mom mom fep te ko yalla yaatal kenn nuñ ko xatal fu fay nak yalla fa yalla jammat yalla mi xam kum jammal kenn lu mante way fu fay ma nak yalla yalla sutural te yalla kum sutural kenn lu meuna idi yalla yalla sutural julli yeb sutural aduna bi te mbass mi ya mi nak aduna yalla ko yalla yekati mbon mo rewi ci yefal julli te yefal ñep ba konen tar sa bop sa bo julli nu nu tara jam yalla ndax mbass baxul yalla nako yalla jaxal ci jam ak salam wa salam alaykum wa rahmatullahi la la bëgguna leral